fi ñu dëkk tey yaroo fa màggee fa defar suñu enfance yëpp muy Géejawaay ci école bi nga xam ne nekkoon suñu wetu kër yi ñuy école la fa lañ jàngi suñu cycle élémentaire ba am fa entrée en sixième. li nga xam ne moo tax ñu gën a gëstu diine moom ñu ngi ko nampé. université bi ñu nekkoon. kon boo jékkee-jékki kooku dem université gis te day jàng ba pare am niveau bi ba pare xel mi neex nga jékki-jékki gis ko ne mu dévié ci benn yoon loolu foo jaar dina la xaw a dina la jaaxal. man su ma mësaan ànd ak sama waajur bu jigéen muy xëy Dakar day jóge kër ga war a xëy Essence Touré maa ko jàppal bagage ba mu jël oto. danaan jooy rek ndax xamu ci lu ma ne. ndax xam-xam moom ku ko bëgg. da ngay bàyyi def dara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kon mbokku jullit yi mbokku taalibe yi mbokku internet yi mbokku téléspectateurs yi seetaan dañu dikkaat ak yéen tey ci émission Gindeeku tey nag ñu am gan bu màgg gan boo xamante ni toog ñu ko présenté ñu koy wax Baye Mboup Ndiaye bu daara Masnakul Huda amoon yéene tey jokkalante ak moom ay kàddu soo defee mën a tabbi ci liggéey bi kon sëriñ Modou Ndiaye ñu ngi lay ziar di la màggal di la fa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aleykum salaam wa rahmatullah. ñu xaadim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي سلك بأحبابه سواء السبيل وفقهم ووفقنا لمرضاته فنال جزاء جزيلا ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه وصحبه ومن والاه ومن تبعهم إحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم. di la ko delloowaat seen xaalim ñaan yàlla suturam ala nga xam moom ngeen yéene ci woo di ngeen ñëw ci émission bi tuddee ko Gindeeku tan ci ànd ci wala sunu làmmiñ ba lépp lu fi wax rek mu dëppoo nga yima borom bi di santaat seen mbokk yi fekk ay mbokku taalibe ci sëñ Talla ak sëñ Bachir di jëlaat ni ngeen di ko teg seen loxo rek yu jàll na ko ci bokk yëpp sa yàlla def na ñoom am yi jëm ci liggéey bi laaj ba nekk lu ferme njëriñ kon asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Modou ñu ngi lay bégee bu baax a baax dëgg yàlla ñoo di matale na dëgg yàlla nam nga ko ñaani am nañ suñu borom jiwul suñu làmmiñ dëgg yàlla ba lépp luñ fi sotti rek muy njëriñ noonu ko émission bi noonu ñu ko duppee muy Gindeeku képp ku ko seetaan ba noppi rek am ci ak gindeeku ñun duñ doon laaj tey Baye Mboup Ndiaye moom fan la gënee àdduna ak tamit nan la xale waale ak tamit ndax duggoon na école primaire ak tamit ndax tëj na daara alxuraan ba daal ba muy gindeeku ba muy dimmi nii di am ay fukki at ak juróom fukki at ak yu demee noonu maanaam loolu duñ la ko doon laaj tey lan nga ñuy wax Baye Mboup bismillah. jërëjëf sëñ Xaadim laaj bi ñuy laaj ci sawar a tontu loolu ndax su fekkee fi ñu juddoo mën na ni Dakar bi ñu lekk lañ juddoo particulièrement ñu koy wax fi ñu dëkk tey yaroo fa màggee fa defar suñu enfance yëpp muy Géejawaay fi ñu juddoo biñ nekkee tànk suñuy waajur yi fa la ñu nekk
foofu ñu juddoo fa la ñu dugale alxuraan foofu it la ñu dugale école ci école bi nga xam nga nekkoon suñu wetu kër yi école la fa lañ jàngi suñu cycle élémentaire ba am fa entrée en sixième jóge foofu dafa war jàngi suñu école bi nga xam ne mooy bac islamique dégg fa bam fa suñu BFEM boobu yëpp ci biir Guédiawaye la ñu jógee fa am seen BFEM nag ci lañ dem lycée Limamoulaye fa lañ kër ni suñu circuit yi ba am fa suñu bac te loolu yëpp daanaka mën na ni fi ñu juddoo fa lañ yaroo fa lañ màgg génn ñu fa ñu mos ñoo génn fenn foofu lañ mos a xam ñu njëkk a génnee tey Guédiawaye mooy yàlla defee ñu am bac dem université moom daal mooy xaw a génnee tuuti Guédiawaye te di ñu fa def yàggul noonu yooyu ay 2 ans 3 ans ci la yem waaw foofu nag daanaka mën nañu fa la suñu waa ji fa la ñu yare fa la ñu màggee fa la ñu jàngee suñu li nga xam ci wàllum nasaraan li nga xam ne surtout nag ci wàllum alxuraan it daara yooyu lañ ko dale waaw te ba nga xam dem nga université. bi ñu amee bac dem nañ université. macha allah lan ngeen doon suivre. boobu ñu ngi suivre droit. droit yi parce que ñu amee bac faculté yi kii la ñu orienté. droit bi ñu doon suivre. macha allah waaw. boobu mag jëwriñ jiwi ñoo fa demoon dox. su ma nekkoon su première année. waaw. daanaka yéen a amoon bac. ñoo amoon bac parce que man moom ñoo bokkoon nit yi di jàngal. ñoo amoon ante BFEM. ñoo amoon bac. ñoo demoon doon université. université ñu ñaata nga fa def. université boo xoolee suñ première année. dañoo ñëw première année bi ñu yàlla suñu jàll. deuxième année bi. ñu waroon jàng ci lañ mën. wante nekk nag ci gëstu xam-xam. ak gëstu diine. ba yàlla tey def. ñu nekk ci li nga xamante ne noonu lañ nekk muy yoonu tasawuf yoonu maarifa. waaw tey xool xëy na question yi mu ngi ci ginnaaw. macha allah noonu la demee. macha allah macha allah deuxième année boobu lañ jàll mais troisième année bi. fekk na boobu daanaka ñu ngi woon ci leneen. waaw mais suñ première dañoo ñëw rek jàll. deuxième année bi tamit dañoo ñëw. dem ba ci digg bi xam-xam gënoon. waaw suñ troisième année fekk na boobu nag. ci leen. ban jamono daal nga commencé daal mel ni koo xam ne xam ngeen ni yaa ngi jàng alxuraan yaa ngi gëstu wala yaa ngi doon koo xam te ne daal war nga mën a nekk nitu diine ëllëg incha allahu rabbi maanaam kese cursus boobu noonu jamono ji ngay def école primaire wala avant ngay am BFEM wala avant ngay am bac ban jamono daal nga xaw a concentré wu dugg ci diine wala ba nga demee université ba am bac si nga commencé intéressé aussi diine daal. jërëjëf sëñ Xaadim ci wàllu woowu daf ci am loo xam ne ci sa enfance dina la marqué. dina la marqué mooy par rapport ak say waajur éducation bi nga xam ne dañ la ko doon inculquer nga xam ni ci bare dañ koy retenir ba ngay nekkee mag loolu bokk na ci li nga xam ni sama waajuru góor dafa nekk ñoo xam ni ñu ngi soqeekoo Ganjool. moom bi muy ñëw Dakar. bi fi daan si dooleem dafa ëndaale alxuraan. bokk na ci li ma fàttaliku bi ñuy nekk xale. saa yu timis mosaan jot. bu jullee gee pare takk benn lamp ci buntu kër ci. ci bare foofu la ñu jàngale. ay jarbaatam yi ñi naan ñoom ñëpp. su ko defee moom fa la ñu naan toog di jàngal xol. moom moo leen di jàngal. waaw. bon loolu dana for ci moom. bi ñu nekkee xale it daanaka suñu waajur dañuy xiirtaloon. fu mu mosaan jàngi école bi ñu wàccee dafa mel oustaz bu ñuy wax oustaz Sarr. waaw bu ñu naan dañ ko dafa jàng alxuraan. bokk na it ci suñu waajur mosul bëgg sax dañuy juddoo Guédiawaye. mosul bëgg ñuy dox. mosul bëgg ñuy génn daanaka buntu këram moom. daanaka benn caabi la di ci biir lay féete ci biti. ak Guédiawaye ni mu rëbee. waaw ni mu rëbee. donc mosul bëgg sax ñu génn guddi liñ fa nekk yëpp. daanaka daaw ñu génn guddi. waaw loolu nag danay marqué ci sa enfance. waaye li nga xam ne moo tax ñu gën a gëstu diine. wala moom ñu ngi ko nampé. université bi ñu nekkoon. waaw mais moom ñu xirtal ci diine. ñu ngi ko nampé parce que suñu cursus tamit bi ñuy am ay BFEM. moom lañ vacances nekk ci taxawalu waaye comme suñu waaju bëgguloon sax ñu naan doomu diw. daa nekk ci lii ci xeex ci nekk taxawal dañuy génnee dëkk bi. yóbbu ñu paal. bi ñu fa dafa 3 mois yoo xam ne dañu fay nekk di bay. Paal mooy dëkku Maam Rawaan. waaw di bay di jàngal Alxuraan.
ci 3 mois jeexee ñu dellu si waat bi Dakar. ndax da lay tënk boo xam doo am temps sax. nekk ci yenn yi. lan moo la xiir nag ci maanaam nga xam ne yow war nga gëstu sa diine war nga góorgóorlu lan moo tax fan bu nga nekkoon. waaw xam nga université bi ñu fa demee moom. li ñu yóbboon dëgg mooy jàng am suñu diplôme génn fa dem liggéeyi ci. loolu moo nekkoon suñu principal objectif. fekkoon leneen. waaye xam nga yàlla buy tàggat nit saa su dafa am fu mu ko jaarale. wax naa léegi-léegi nee na mag ji bi ñoo amandoo BFEM. ñoo amandoo bac. te dama la université daa am ñu tàqale ko suba ngoon ñu naan nekk bu dégg bëccëg. man ma nekkoon maa ngi logé woon institut moom mu nekk ci Alioune jiw ci Alioune Touré. kon logé woon. daan nañu gisante rek par weekend bi. léeg-léeg ñu gisante biir université. dox daje ni gisante tuuti rek demal. boo koy tee nga xam moo tax ma gën a gëstu diine. suñu jëwriñ boobu ñuy wax. jëm say ñaan yàlla ko yàlla sàmm. yàlla yëkkati maqaamam. ba yéene gi mu am. ci liggéey ko l'islam. yàlla moo tax ci saa rek ci dañ masaan di gisee ni ñuy gisee chaque instant dañoo nekkoon ñoo xam ni. dañ naan nit da ngay bëgg lu baax. buñ masaan dem université da ngay sol sa rafet. muy saak muy yére muy dàll. moom ñun noonu lañ mos a dox dañu mos a correct. mais dañu nag ab diir ma gis ko mu changé trop. changement ma gis daal mooy yi demee université dugg ci bibliothèque yi di réviser suñuy leçon ji bi ànd ak wax naa gis chaque instant mu ngi dugg di dem di ay téere itam ma koy remarqué ci loolu. ay téere xam-xam téere diine xam-xam waaw. ma koy remarqué ci loolu bu ñu masaan ñëw géej bu ñu masaan toog ñun dañuy nekk di lépp di kaf di ree. saa yi bu ñu waxee mu dëpp wax ci dugal ay waxi yàlla. ba jotaay fa tas. loolu la comme man moom ay xarit la ñu. def lu ñu daan def ñoo koy defandoo. c'est là commencé dégg na ko saa waay moom li ma jaaxal ma da nga soppe. ma ci daal maa ko may yow da ngaa nekkoon ci bu set mais xool sa tànk yi léegi ni muy tilim. nga mu bàyyi kon fi ma la soob mu bàyyi noonu. mais ma saan toog ñuy wax ci wàllu diine du wax ci wàllu diine. ba dem benn instant bi jotaay bi ñëpp jógee. man mu fay des wala Tafa Diagne. loolu nag tàmbali université la. mais jeexital fi université ndax dafa tàmbali université tuuti rek. te ku nekk xam na ne yoon boobu. mooy yoonu tasawuf. ak yoonu ko jébbalu. ci sëriñ. dafa am ay charge. soobu ci yoon daal soobu ci yoon. man nga ko tàmbali dégg ko ci mbir mi. dégg ko ci nit mais am na foo xam ne dafay yóbbu. fa yeesu fa. kon moom jotul a wax dara lu tax mu soppeeku noonu daan te la xawoon Bruce. waaw jibi daaw ma wax dara. waaw moom mosaan ñëw toog di wax ak gars yi nag. mais xëy daal amoon na lu xew daal. waaw xam naa am na lu xew. ba dañuy waxtaan ci yàlla dañuy xam yàlla dañuy jëm li gënoon yéeme nag mooy dañu daan jékki di ko dégg muy xëy arab. te xam mosuñu ko xamee ci arab. dañu ko xamee mooy kaf ree. waxtaan suñu wax ku ne jóg dem. mais boo jékki di koy wax si dugal benn bëyit. ak football dafa mel ni. waaw football moom dañ ko daan def moom loolu. loolu ci lañ yaaw. loolu lañ xamoon dem yeewu dem géej dem defi sport. yow boo ndekkee doo génn seen kër. su ngoon teel gën football bu ngoon jeex ñu toogaat ci benn baax. léegi noonu ngeen continué woo yaa ngi moom. waaw. dañuy wax loolu nag. liñ naan rek. arawaaxu. juróomi jën la waaw. fa maa taxaw minha ittalafa rek. waaw. wa maa taraka minha ixtalafa. ruux yi noonu la ñuy demee. ñi xamante foo leen gis dañuy toppante. dañuy fasantikoo ñoom. léegi du duggee rek. ala kulli haal ku ci war a topp da ciy topp. loolu nag moo di tey. suñu yoon. nga gëstu xam-xam ñoom. muy noonu rek. loolu nga da nga ko xamee moom ci moom wala lan ndax tamit yaa ngi ko gis tànk yi di xaw a weex te ku correct la woon te mu ngi wax ay arab nan la demee daal ba moom mu dugal la ci la ma nekk. waaw xam nga ñun yàlla moo ñu def ñun ñu doon ànd ñëpp. benn groupe lañ boo xam ne mën naa ko waxee suñu gars yi ay maçon lañ. te yaakaar naa mooy jumul juróom-ñetti nit ñëpp wala juróom-ñeenti yi. bu fekkee ay maçon lañ. soo nag ànd ñun groupe bi ñu tuddoon suñu groupe lañu tuddee Ciment wu Saf. ndax ñoom ñëpp ay maçon lañ. léegi ñi ci nekk élève mooy man ak Jibi ak Tafa. kon bu ñu nekkee ngeen ànd ba si ak nit ki jékki-jékki soppeeku jëm ci diine. te nga xam ni yow mii kii li mu nekk na lu baax. xalaa ko lial foo jaar da koy dégg da koy topp. boobu nag man yaa def na ni su naakal ñun ay tijaan la. te moom mu ngi wax joo xam ne ay waxu murid la. mais comme moom mu ngi wax loo xam ne lépp ci diine la jëm.
ñu dañoo buubu rek ànd ak ñoom. bu ma saan di wax ci xam-xam ñu toog di ko dégg am benn guddi goo xam dañuy nekk di wax ba 3 heures du matin. bis boobu bi ñu yeewoo daanaka ñu ci baree bari. loolu gént nañu gént yu doy waar. waaw ñu ci bari ci ñu toogoon foofu. waaw ñu ci baree bari ñoom bu ñu yeewoo. ku ci nekk da ngaa man gént naa sëriñ bi kii na man gént naa sëñ Saliou. kii na gént naa ni affaire bi daa xaw a jaxasoo. te soo booguñu waxtaan ngeen dégg. waaw. tey nag ci lañ jékki-jékki nag ji bi ne nañuy dem tool parce que université comme commencé woon na di gis affaire te lépp tool la woon. suñu mosaan xëy na ñu bugg gaa yëpp. ñun ñëpp ñu ne xam ñu ak xarit. ñëpp ñu naan xëy dem tool. ñëpp ñu naan xëy ànd dem tool. bu ñu fa demee nag nekk ak ñoom jëriñ Joom. ñoom Seydina. am mu nekk dund boo xam ni. li lay xëcc. maanaam doo xam lan day mel ne acier rek. parce que li nga fay gis ci cohésion ak yaatu doo ko gis fenn. da nga ñëw daanaka mburu boo ñëwee benn place bi fay fekk ñu tànn. ci taal bi xam nga loolu yombul gisee Dakar. ndax ku nekk sa bopp ngay dundal. da nga fay gis ci bu ñuy lekk dama naan fàttali ko. bi nga fa njëkkee dem ay cerise dañ fa gisoon. ak ay gerte wax. mais bi ñuy ñibbi si ngoon gi. jëwriñ Alioune Tine dafa dagg lu bare may ñëw. ñun la ñu naan ko mais ci bi sa yow sa kaay wax dëgg yàlla dañoo baax mais boobu moom mu ngi bëgg. li mu nekk xëcc ci gars yi. ci noonu la ñuy nekkee dem bu ñu ànd di ànd ba mu ngi mën a muy jëbëri. c'est ça macha allah. mooy Ndakaaru de façon générale jàng ba am bac dem ba université amaana waajur am lu ñuy xaar ci moom ngeen jékki-jékki di wax yeneen loo xam ne xëy na nekkul ci études yi waaw nan la ko waajur yi accueillir daal lan moo leen marqué dëgg-dëgg ci seen waa koñ na leen gisee ni ñu leen doon dundee ak yu demee noonu daal. waaw côté boobu nag sëñ Xaadim. côté boobu difficile woon na trop. waaw difficile woon na ci ñoom. mais difficile woon ci ñun. ndax boo amee sa doom. daanaka ko ba mu toll ci yenn at yi. ngay gis mu am yoon boo xam ne da ciy jaar. muy seddal sa xol. ci lan bu soo sa waajur mosul tëdd nga tëdd ci ginnaaw yéen a tëdd noonu. mosoo dugg ci loo xam ni naka sul noonu. mosoo jëf loo xam ni sa waajur gis nga ko. di jooy. donc mosul am suñu enfance. doo tox doo naan doo taxawal doo def di nga xam ne xale moom naan faay. doo ci def dara. kon boo jékkee-jékki kooku dem université gis te day jàng. ba pare am niveau bi ba pare xel mi neex. nga jékki-jékki gis ko ne mu dévié ci benn yoon. loolu foo jaar dina la xaw a dina la jaaxal jaaxal na suñu waajur muy sama waajur di waajur jibi ak waajur nag génne ba yëpp. jaaxal waa koñ bi. man sama waajur fi mu ko gën a jaaxal boobu nag. yëf yi da doon évolution moom dafa gaaw a. nekkul loo xam ne da nga dugg tay rek. di wax waxi dof. ñu ñëw di la xool. gisuñ ci yow xam-xam déedéet. dafa nekk évolution bu gaaw boo xam ni. bi sama waajur di woo sama nijaay muy jógee dëkk ba di ñëw. dama ne kaa xool sa jarbaab soppeeku na. duma jur mu ñëw def fa une semaine. da toog ci biir kër gi. boobu nag moom bi may jógee si ñoom dëkk fa vacances yi. gàncax gi wala Paal. boobu yaakaar naa. wasam si waxtu xaaxaa passé wu ma ko woon. ndax fa laa yem moo tax saa boobu noonu laa ko mënee. ndax fa laa yem mu ko daan jàng ndax mu ñëwoon foofu may taxaw. kon boo ñëwee comme ñun la sa doom sa jarbaat dafa soppeeku dafa dugg ci loo xam kenn xamul lan la. nga ñëw toog ci kër gi une semaine def ko fi. soo ma saan xëy génn man su ma xëyaan dama la waroon jàng université. damay jël oto ju bari tool. dem jàng ji xam-xam. su ngoon su ma ñëwee su ma tegee sama bagage yëpp ci kër ci néeg bi. siyaare may jullee ba teg samay téere yooyu génn dem baaba fañ daan toog parce que ñun baaba ñu daan toog même bi ñu nekkee ay aarif ak lépp ci wàllu la ñuy toog. tool moom mooy fi ñu sëriñ ne ko moom. waaw tool sëriñ bi moo ko moom. fa la nekk moom moo nekkoon technopole. Pikine. waaw mu njëkk ba nag. taalibe foofu yëpp àll la woon. amuloon kër. fi ñu def arène bi nii tey. di nga commencé Canada. ba ñëw xel comme base boobu. li ko wër noonu yëpp àll la woon. àll boo xam ne doo gis benn tabax ay gaal kese la woon. foofu nag bi ñu jógee université. foofu la jubal si directement nag. foofu la ñu wute xam-xam. foofu lañ daan yenn suba ngoon ku dégg ba cëg.
di jàng di roose foofu la njëkk a màjjaali jee foofu la njëkkee sax takk suñu kii di jaay ji café alors yëpp ci biir étudiant ngeen boobu étudiant lañ mais daanaka jàng moom waaw jàng moom lañ ko doon def foofu bu ñu fa bëggee moom xam naa ne dina yàgg lool te dina yéeme xam naa ni mbokk yi seetaan dañuy fexe dem ci rubrique bi ñuy wax rubrique témoignage. salaamaaleykum wa rahmatullah leen di nuyu di leen ziar Modou moom dañoo bokk ndey ak baay bu nekk sama mag nekk mag joo xam tey jàppale rakam fonk na sëriñam fonk na ay waajuram fonk na ay mbokkam tamit teg ci waaw njabootam moom kenn du ko laam-laam parce que Modou ko xam ne liggéey gannaaw liggéey jaamu yàlla bu wàccoon këram nga koy fekk te nit koo xam ne moom bu wàccee këram lay nekk mooy dafa nekk ci côté njabootam tàggat na leen ci diine jël nay doom yóbbu leen daara ñuy jàng xam-xam di jàng alxuraan ñu ko yàlla santaane kon kooku yaakaar naa bu dee côté njaboot rek lam ca war a def man ka cee def. liggéey moom beneen affaire la ci moom moom côté moom yaakaar naa ay waajur ñoo ko ci tàggat liggéey moom da ngaa yàgg a def depuis ba muy jàng ba léegi naan boo jàngee bu wàcc sax yaa ngi nekk di jaayat wala nga nekk ci leneen ak leneen jàpp say waajur loolu moom suñu waajur moom si tàggat bu baax moo tax liggéey moom mun naa ne baam la ci liggéey jaamu yàlla daal lañ ko xamul wax dëgg yàlla. li ma gën a marqué ci moom mooy ku am ay principe la ku dëgg ba tax na bu nekkee ak yow bu gisee ndaga nar a wàcc yoon du la ko làq du la kii dala koy wax jubbanti la te mënu nekk ak ku yaafus wala ku ñàkk ful la rek ku fonk ay waajurum wax dëgg yàlla parce que Modou moom ku ko xam malgré suñu yaay bi mu làqoo yàggul le 30 novembre bii la làqu mais Modou foo ko musaan gis bu xëyee ñëw na ziar si waajurum toog ndékki fa soog a dem place am bu wàccee tamit même chose bu amul lu muy def bu ñëwee ma ubbi këram néegam ca kaw fi waajuram dëkk donte yàlla may na ko màkkaana mu dëkkal boppam sax ak njabootam mais terewul diggante apis yi mu dëkk njabootam dëkk fa yow waajuram nekk Géejawaay saa bu xëyee moom na fa dem ziar kon kooku fonk ay waajuram la. nit moom boo bokkee ak moom day ak bàyyi bis jot mu am tuut tànk mu bàyyi tur yëpp jël ki nga xam ne moo nekk rakam bokk ak moom day ak bàyyi mu ne ko tur bi jox naa la ko booy ma jóg ma tudde bokk na ci benn ma gën a marqué loolu moom moo ko waxul moom xam naa ni moom yeneen ñi dañuy toog féete ginnaaw mais loolu moom gën na maa marqué ci moom waaw ku bàyyi ñëpp xam nga bàyyi say mag bàyyi say leneen ak leneen jël tur tuddee la ko loolu moom gënoon na maa marqué ci moom ak yeneen yoo xam ne xëy na buñ koy wax tey mën naa temps du fi xaj mais loolu moom bokk na ci li ma gën a marqué dëgg yàlla. macha allah duñ ci sori Baye Modou sa réaction ci seede yu am solo yi Salak defal la dëgg yàlla noo gisee kaddu yi. parce que suñu saak kenn de benn ngeen kii moom xaw fi ngeen ko xamee fi ngeen ko waxatee macha allah am na solo ma jóg. ma jóg li mu wax ne yëpp mooy li ma wax sànq rek. xëy na noonu la ñu waajur yare. wax waajur moom bu sonnee ci éducation doom. daa am loo xam ne da nga koy bañ a gàcceel. te comme moom lañu bopp ndey baag nekk suñu caar. te déggal ma du dugg ci dara te waxuma. du def dara te waxuma. bu yëkkatee mbir su ma ne ko tegal mu tàkk. kon kooku bu nekkee sa rakk ba pare déggal la noonu yow waratoo juum. yow waratoo juum da nga war tegu si yoon. looy wax na nekk dëgg looy def na nekk dëgg. te yàlla dafa def man ak moom dañoo dégg tolloon jamono joo xam man ak moom dañoo nekk. boole suñu lépp di liggéey man ak moom. suñu doole suñu alal lépp. aman sama juróom su ma koy rek mu ma sonal sax boobu mën naa ko dénk te ba tey moom. xam nga li muy wax nii daa baax na mais loolu it ci mën na nekk. te ñun looloo ñu war. dëgg yàlla. addina kawe na macha allah ñu ngi koy ñaanal ba suñu mbokk boobu. ban jamono moo nekkoon jamono joo xam ne daal marqué na la marqué boo xamante ni seen waajur jaaxle nañ si yéen ak ndax jéemoon nañ ay pexe ngir génne leen ci loolu ndax seen xel talul woon ndax tamit donte ne xam nañ ñoo leen yar xam nañ ay xale yu baax ngeen li ngeen duggoon jaaxal na leen ni nga waxee léegi ñoom lan nañu tànte pour génne leen ci loolu ak tamit yéen nan ngeen résister ba suñu waroon def li nga xamante ni mooy li gën. waaw say xaarim
côté boobu moom waajur yi mooy ni ñu ko waxee sànq jaaxle woon nañ. mais tamit dafa am loo xam ne bu ko yàlla defee sa dund. da daje koo xam ne ku mat la. muy saafu ma rabbi bu baax. ba yegg ci yàlla. bu xam fi muy jaarale jaam ba mën ko génne ci yoonu lëndëm dugal ko ci yoonu leer. kooke yaa nekk layam. lu ñu jaaxle dama naan faral di wax metti na ci ñoom waaye mettiwul ci ñoom. man su ma mësaan ànd ak sama waajuru jigéen muy xëy Dakar day jóge kër ga war a xëy essence Touré maa ko jàppal bagage ba mu jël oto. danaan jooy rek. ndax xamu ci lu ma ne. mais man dama doon faral di wax ne jooyam yi jooyam ñàkk xam na mais ay rongo ñu xam-xam moo koy far. man loolu laa def sama xol. maanaam jooyam ñàkk xam lay jooy. mais man wuti ji gi may wuti ji. xam-xam laa ñuy faral ngooñam bi. pare moo tax daan na metti. ci moom daan nañ gis jooy dañu metti torop. mais fu mu tëll jël oto. dem ñu dox dem ba toole. dañ ci doon sëy naar jàng xam-xam. loolu nag mooy ne benn instant yëf yi dem metti waajur ji bi tamit benn instant tamit demoon nañ ba ne dañuy dem sëñ bi moog sama waajur jigéen loolu tabaski bi ba korite bi passé laa ci waxtaan ak moom. yàlla yàlla seetal ay yaxam. du fi jógee yàggum. yàlla oyof suuf ci kawam. moom même ñu waxtaan ñu ne ko suñu doom yi nii fi ñu nar a jaar. neex ñu tëggal nañu. waa ñu jël otoom dem ci sëñ bi. ñooy sëñ bi waxtaan ak moom ci li mu gis ci li ko naqadi xale yi na leen bàyyi jàng ak yëpp. léegi woon kilifa fa am solo kilifa ne ko loolu dafa xam ne yoon koon lii. mais dara la saxet xale yi dinañ jàng ci. en fait mu doon métti. bi mu demee waxtaan ak sëñ bi rek. yu ci bare dafa wàññeeku. ci liñ jàppoon ak niñ ko njortewoo. ñu xam ne ku baax lañ dem. biñ ñëwee nag ci la sëñ bi ne da ngeen dimbali seen waajur ndax ñun xamuñu. yeneen di sàkku mais seen waajur xamuñ ci li ngeen nekk. da ngeen góor ñi ngeen dem jàng yi du yàq seen yoon dara. wala bokkali ci li ko atténuer suñu diggante suñuy waajur. mais nag métti gi moom ak jàppoo ne woon ni. métti la boo xam ci ñun lay ñëw déedéet. ndax xam-xam moom ku ko bëgg. da ngay bàyyi dara def dara. waaw c'est ça mais ñeneen ñi nga xam ne ay dëkkandoo simple lañ. waaw ñoom it ban la ma doon seen réaction ci yéen ak ban comportement ngeen am ak ñoom. waaw dëkkandoo yi moom xam nga nit boo yàggee moom nga xam ko ci fulla xam ko ci fayda. mosoo ko fekk si ñàkk fayda. kon sooy wax mën ngay wax ci bitti mais wax di lu yegg si moom. ndax yàlla ñu sukkandiku fi mu nekkoon wala ñu fa benn ñàkk fayda. wala ñu fa dara lañ fay yabe. avant ñu dugg ci yoonu maarifa. yoonu tasawuf. te wala daa nga dégg ay wax. mais sëñ bi dafa ñu amoon benn kàddu mu dénkoon. dafa ne ñu lu baax. lu baax koy wane. te kii sàkku xam-xam. da ngay fexe ba mënti jëm. ngay jëflante nit ñu baax. wala wala ñoom leen jaaxal leen kese la. mooy li mu doon wax moo réyoon seen nopp. ndax mosuñoo dégg gis yàlla. mosuñoo dégg xam yàlla. mosuñoo dégg yegg ci yàlla. te ñi nga xamoon démb ñu nekkoon ci koñ bi di fo. di kaf di football ak nekk ñooñu ñoo ñëw summi beneen yére summi beneen yére tati. ci diir bu gàtt ñu koy wax. waaye nag jeexal la woon boo xam ni yoonu yàlla yëpp noonu la mos a mel. waaw yoonu yàlla yëpp foo jaar njëlbeen gi. Sëñ Tuubaa wax na ko. njëlbeen coono la fitna la métit la. loolu koy nangu. mais nag ba bis yàlla tey am na ñoo xam ne tey bu ñu la rombee sax daanaka dañuy am kersa pour xool. ndax am nañu taxawoo noonu waaw. macha allah lan nga jàpp ne loolu nga waroon def pour sàmm nag maanaam sa kóllëre ak ñi nga nekkal ñëpp ba pare gën a dalal say xelu waajur lan nga tànn. waaw. ñun moom yàlla dafa def dañu sooboo ci yoonu maarifa. moom gisatuñu leen. lu xam-xam. université moom yaakaar naa bi leen gi tàbbee daanaka daan nañ jëfee man tax ba ci démb sax alaaji seer ma ne ko bi ngeen ñëwee ba convaincre bi ne waa nañ leen dem jàng ji. dinañ jëfee seen digal ndax bu ñu xëyee dañ ne bu ba université. kon jëfe nañ digal li ngeen wax. waaye da nekkoon suñu xol mooy de wuti xam-xam. dañuy jël suñu ndekki génnaat université. wala suñu saak dem ca daara ja.
teewul nag lañ bëggoon moom mooy xam-xam comme yéen ni ngeen ko bëggee te yéen ni ngeen ko bëggee ñun tamit dara dox ci li ngeen bëgg teewul itam dox ci li ñu bëgg. nekk na loo xam ne biñ ci sooboo. daanaka lépp lañ bàyyi. dem nañ ba daanaka ñun ko ñu mosaan fekk géej doo fekk nit ko sol tubéy bu gudd. ndax boobu ay joueur lañu woon kilo rek la ngay sol. te nga toll foo xam ne man sama tànn bi gën naa ko gis. sama xoom fii tim ci suuf gën naa ko gis. ndax sàmmonte gi nga xam moom la ki ñu nekkaloon. muy sëñ bi ak ki ñu doon jàngal. ñu tarbi ci bare moom la Seydina ak ñoom Cuun. yooyu ñu naan wax. da ngay dem benn instant da ngay ruus sax sol yenn yére yi. te boobu nag xam-xam dong la ñuy gis. wala nag tamit yàlla defoon ci tawfeex boo xam ne daanaka mën nañu alxuraan ba mu jeex. téere xam-xam yi ba mu jeex yëpp ci benn bët nañ ko jàng ba motul ñaari at. lépp ci benn bët la boo xam ne. fañ ko jàng fa lañ tiire fii téere yi bare ba nañ ko commencé ci. tawut sixaar. tawut subaan. naaju. maxaalix. xar bu kaaw. mun nawee diggu masaalik mun nawee ba diggu masaalik yëpp fa lañ ko firi. foofu alxuraan yi foofu lañ ko daan jàng ci jàngin woo xam ne ni ko sëñ bi jaaree ñun. daanaka da ngay xam ne am na loxo bi ci nekk daal. war a xam-xam daal moo ñu gënoon. kon yéen mosoo leen génn fenn jàngi. ci daara gi tool yi. mosuñu génn xam-xam bi macha allah rek lañ jàngi. ni mu sellee ak xam-xam bi ni muy ballee lépp macha allah. ginnaaw ba nga xamee ni nag maanaam yaa ngi ci maanaam diine te dëgg yàlla am nga nu la rassuré que ni yaa ngi ci yoonu yàlla wax dëgg am na solo. ndax dafa doy wala da nga waroon dem sàkku nag loo xamante ne dina la dimbali ngir nga am as tuut ci wàllum saayir loo xam ne di nga mën a dëgg yàlla xalaat takk soxna ëpp sa diwaan sa makaanu bopp wala ay waruwaay sax pourquoi pas wala yeneen yoo xamante ni daal moom àdduna ñoo ànd. waaw foofu bokk na ci li nga xam ne ñun ñu daan nekk ci daara ji. dañ fa nekk mooy dañ daan xëy. di yëngatu. daan nañ xëy di roose. ci tool yi. ci tool yi ndax noonu dafa bokk ci yoonu tarbiya. waaw bokk na ci yoon yi nga xam moom la ñuy defaree nit ñi. liggéey bi ñuy liggéeyoo nit. lekkoon dañ koy bëgg a jariñoo. waaye bokk na ci yoonu maarifa ak yoon tasawuf. sëñ bi day faral di wax ne ku ñu mënul sonal mënuñu laa jariñ. kon naan yëngatu. daan nañ fa bay ci tool yooyu ba fay am ay tolloog ay juróom fukki junni. wala lu jege. te xam-xam boobu buñ ko amee. ci Dakar. nga dem ba mën fa def culture. maraîchère yooyu noonu. loolu la ko may mooy nekk daara moo tax. deuxièmement lañ daan yëngatu ci lu mel ni comme li ñu tàmm def. xool ne lii liñ soxla ko mooy ay café yooyu ñu defal ko di ko jaay. lii si tey muy café nii ñun njëkk nañ ko def piquet. xam nga sañ génn boo def mel ni 15 minutes 20 minutes. di jënd ko dellu si waat. boobu nag xam-xam comme moo la yitteeloon. xam-xam moo la yitteel fa ngay toog. mu am ay bayit yoo xam ne dañu naan motivé. ci biir jàng xam-xam. bokkul kaatiman bii. bokk na ci li nga xam ni. maanaam dafa dañ ko doyloo woon. ci suñu dund. waaw. doo bëgg leen. parce que fan la mu. laa yoxtaa liman yaxsaa tawaa. ba rabbunaa rabban sabuurun yulhim. daawee maanaa darsi wulumi mu tàndeexan. yaa way xatim si lil tawaa yi te jam-jam. kon bëgg ngeen daal yoo xam-xam. taayam ci woon. te yàkkamti woo leen woon tamit. yàkkamti wuñ ci woon. ndax tey bii des kii isa bulwara. mutakaffirun. waaw mu ngi noonu. su ko defee nag. kuy sàkku xam-xam. bëgg li muy sàkku. c'est que dafa am lu dàq. wala tas saxit ba di soxla woo bi di ci wërsëg. isa bulwara ne borom mbindeef. mutakaffirun. fàggul la. risque la zi wërsëg ka nga xam ne taxaw la mu ngi wut xam-xam. moo tax ngeen toog rek xam ne waaw. bu jotee nag day fekk waa li yonent ba foofu ku la aliman. mutaxalliman. aw mustamiran. aw muhibban. li zawi. xanaa takku nu xaami sa fa taxale. ci loolu waaw. yooyu nag dafa nekkoon yoo xam ni
boo ko daan déglu ci ñuy waxtaan yow xam-xam moo la yitteel. foofu nag bi ñu fa nekkee nii loolu moo li ko suñu objectif. li ñu tamit yóbbu ci wàllum. yëngu ci wàllum zahir lépp. ci ndigal la bàyyeekoo. ndigal. moo ñu bàyyoon ci tool yi. ndigal moo ñu génneewaat ci tool yi. ndax sama rakk bu jigéen. sama rakk bii ma jóg doon def seede yi ki mu topp. mooy ndey moo topp ci ñun. borom këram. moo yor liggéeyam. mu dem ba wax dëgg yàlla gis ni toog naa te boo doon waaj a voyage. mais bi ñu commencé ak sam ci laa jël kii yëpp teg ko ne rek. passeport beeg amoon naa passeport yëpp avant may nekk daara ji. génnoon na. mu ne nañ ñëw jàppale ko. te ñoom daf na ko moo dafa toog rek mais deful dara. ni mu ko soxlaa ma ne ko man de dama nekk ci sàkku xam-xam. dina am kilifa. foofu mu ngi bitim réew. non boobu ñu ngi fii moom. yaraax. yaraax waaw. anoon liggéey maanaam paas bu nekk caawe. sëriñ ko wax sëñ bi. fi ko waxee sëñ bi noonu foofu fii benn la. la ko doon fii tey. bis ki tey yëgal ni yaa ngi koy motalee foofu. soo fa demee. na nga ko jàppale. na nga sàmm alalam. na nga doylu na nga maan. bu la dara mitteel. loolu nag place bi woon nekk caawe. sama rek ma ko waxee ci laa ne ko xaaral ma waxtaan ak sëñ Baba. ma jox ma ndigal ne ko mën ngaa def. caaray boobu. daanaka mën na ni sax li ñu fa nekk yëpp. bokkoon na ci li gën a yokk suñu gëstu xam-xam. sax foofu dafa nekkoon place bu ñu ko tëjoon. bu ñu ñëwee ñun bagage xamuñu ko. soo mosaan toog amoon lay def. nga sa casque dugal sa nopp. di jàng yeneen téere yi. am na yenn mbokk taal bi yoo xam ne sax fa lañ ma daan fekk. jamono ji Seydina nekkee jàmmalaay foofu lañ leen tëralee yeneen téere yi. fa lañ daan toog di jël xam-xam. di ko joxe waaw. jàng nañ fa lu bari. diggante bi ñu génnee tool yi. dem caara ci place am. jàngal nañ fa ñaari téere xam-xam yoo xam jàngal nañ. seen daan dem tamit ci marché. suñ demee jënd téere xam-xam yoo xam ni. naari jóg mi lu mel taa itul suluk. bay di bare foofu laa ko jàng. ban message ngay jàllale ci ñi nga xamante ni benn jàpp nañ ne yoonu yàlla boo ci nekkee xëy na waratoo liggéeyati wala boobu ñi nga xamante ni jàpp nañ ne amaana boo nekkee ci yoonu yàlla da ngay tardé. ak saa ba tax na xëy na ñoom sàkkootuñu dara àddina maanaam lan nga leen di wax. waaw xam nga xam-xam moom. ko nit ki di sàkku. dafa may contexte yi di sàkku xam-xam. ak waxtu yi ñuy sàkku xam-xam. ak ci bërëb yi ñuy sàkku xam-xam. bu nekkee xam-xam zahir. am na ñoo xam fi toog sax moom la ñu wax oustaz bi la koy jàngal. kooku nag taxul nit. maanaam bàyyi ci leneen. ndax lu ñuy jàng ci téere la bu feral la iji jàngal ko def ko ci yow. waaw maanaam xam-xam bi nga xam ne nag mooy yeggali jàmm ci yàlla. kooku diggante nit ki la ak kam yaakaar ne mën na ko jox. foofee dafa nekk loo xam ne tarbiya lay laaj. ci mën da ñàkk. coono dina ca nekk. xiif dina ci nekk mar dina ci nekk. wax mooy tolloog wa man yuxrij min baytihi muhaajiran ilallaahi wa rasulihi summa yudrikhu l-mawtu faqad waqa'a ajruhu ala llaahi. dana fekk ci yoon ba da ngay jël. parce que ka tax nga génn mooy yàlla. du kenn. boo ca dee fekkee da ngay jël. waaye nag bu la ca dee fekkee moom. la nga doon sàpp ji moo lay wàll. bu la ca xiif fekkee da nga jël. bu la ca turmaal fekkee da nga jël. waaw ñi nga xam ne ñoo ba yegg. loolu mooy solo sax ndax lépp loo xam nit di koy sóobu. dajee solo sax mooy mu dem ba yegg. objectif bi. kon man tajidoo muraaxaman kasiira. waaw kon génn waay yooyu. ay balluwaayu xam-xam la. te loolu ci nit lay def. ki ñuy defar. mooy nit. nit dafa am ay buntu. yoo xam moo nekk ci moom am ñoom day tëju. yi ne nekk zahir yi nekk baatin. zahir am lu koy tijji. baatin am lu koy tijji. wala maxsal mënut a ñàkk. jubluwaay. ah jubluwaay mënut a ñàkk. macha allah. su ko defee nag nit dina toll fenn foo xam ni. la koy tijji ci zahir. day nekk ci biir ba pare.
am na ñoo xam leen tijji ci zaahir day tëj baatin ba ñaari xeetu xaal yooyu bokkul xaal bi dugg ci baatin tijji zaahir kooku yàlla lay nekk wa maa min daabatin fil ardi illaa ala llaahi rizquhaa kon yàlla moo ko yor kon yàlla ngi jiital pare soo ko jotee abwaab yëpp a tijjeeku na su ko defee nag lu mu ci mënti doon day nekk ngànnaay pour nit ki mën ci liggéeyal yàlla ndax warwaa bi ñu la jox dañ la ko jox pour nga ciy dem di defi ay jihaad di jaamu yàlla jox ñu la ko pour ngay caaxaan wërsëg bi ñu la jox kenn ko jox mooy yàlla da tax mu jox la joxu ko pour nga nekk di ci lekkee donc dañ ciy dimbali jaam yi kon nag gis nga buntu yooyu buntu la yoo xam day delluwaat lan ci yàlla su ko defee nag kii sàkku xam-xam Sëñ Tuubaa dafa dénkoon ni yaa taalibal ilmi fi sàkku xam-xam mu ne baadir wara da ngay gaawtu ci sàmm boo ko jox mu ne bàyyil naw ma nelaw gu bari dañ koy wàññi mu ne wax jur sibaan maanaam lekk ba suur kii sàkku xam-xam moom fal ilmu mu ne xam-xam bi daal si ci di ko jàng di ko jàngal mu ne xaama ci lay taxawee warta faa ci lay yëkkati ko man gis kon lim njëkk a teg moom ci yoonu xam-xam mooy da ngay sàmm ba pare ak bu mu mënti doon muy xam-xam zaahir mi xam baatin sàmm moo koy def sàmm ko defee nag da des ak loolu nit ki soobu waayam ak fi mu bëgg a yegg rek ak ki ko yàlla booleel muy gidi spirituel am wane nga wax dëgg yàlla fekk na yoon boo xam ne yoru tawfiq la macha allah leer na loolu leer na loolu la nañ ci yàlla may dégg ak topp xëy amoon benn objectif boo xamante ni wala benn loo xamante ni sa projet la woon personnel nga bëggoon ko nekk moo xam ci football boobu nga doon def ndax nga rêvé woon un jour nga nekk un jour wala bu dul loolu ndax rêvé woo aussi ba nga demee fac droit c'était pas fortuit nga jékki-jékki rek tànn fac droit leneen mu ngi foon littérature mu ngi foon lu dëgg amoon na histoire si yow ak yu demee noonu langue yi mu ngi foon waaye yow nga bëgg def droit est-ce que loolu amul lu la motivé pour nga nekk un juriste wala yu demee noonu wala sax nga nekk un grand footballeur. waaw côté boobu sëñ Xaadim daanaka ñun suñu enfance dañ ko passé mooy li ma la sant suñuy waajur xam nga xam ni nekk ci jamono daanaka loo am yaa ko may sa bopp loo dundee yaa ko wuti soo gisee say waajur di dox ci loolu yow sa jut bi ñu nekk xale yi daw dañ daan liggéey sax dama am ci 1000 francs 1250 ñu indi ko suñuy waajur commerce yi ndaw su vacance mu Assane am na suñu benn xale boo xam Assane lañ koy wax maçon la woon dañ daan dem foofu nekk def mais bu ñu fayee ñu indi suñuy waajur ndax boobu demoon nañ bali toll nañ foo xam ne bëggatuñ sax suñu waajur dindal ñu kaay ñi nga xamee dëgg et bi ñu amee entrance bëggatuñ sax suñu waajur dindal ñu kaay boobu lañ ko teggi lépp tubaab sax ñu giñ ko seen maam say jot bu demee di jaay ji comme ni ko jox waxe sax ñu ànd ak moom ci marché yi korte yi da nga nekk ak mu bàyyi 4 heures du matin ci marché yi loolu daal nekk na loo xam ne nekkoon nañu marqué ñu lépp lu ñuy def ñu dimbali ko suñu waajur mais jàng bi moom ñun mënoon nañ jàng trop mais bi duggee université teguñ benn objectif boo xam dañu ne dañ bëgg a nekk benn juriste wala benn kii teguñu ko te li tax nekkul suñu kër xamuñu ndax yàlla mooy doxal noonu ay biram alaa ko dem nañ fa xam ni war nañ jàng dinañ di jàng yi te biñ demee tamit jàng nañ ba jaar mais doon na ne université jaar la boo xam ni ñu ko doon waxee Alioune Tine dañ fa demoon pour maanaam jëli leer waaw ñun sunu jamono yooyu man jàpp naa ne ñoo demoon université pour def fa benn jaaruwaay pour am fu ñu fa dajeel mu xëcc ñu indi ci yoonu yàlla lii loolu lay faral di wax ci moom wax na ko sax ci émission ci diggante woowu kon loolu daal gis naa ne tey jii man sañ naa bokk mais mënu woon parce que nekkul loo xam ne carrément obsédé ñu woon nañ ba tax gëstuñu ñu xam-xam incha allah macha allah moo tax bi xam-xam feeñee rek dañoo bàyyi macha allah ah am na solo amati na solo sax laay wax xam naa balaa ñuy gën a sori dañuy dem rek seetaan publicité tuuti ñëwaat ci plateau bi balaa ñuy yëkkati jotaay bi. Vous cherchez l'excellence pour immortaliser vos moments et réaliser vos projets audiovisuels. Talent Holding est là pour vous. Avec notre studio de shooting photo professionnel et notre plateau de production audiovisuelle,
nous vous offrons un service sur mesure. Et pour plus de proximité, retrouvez notre boutique physique aussi. Événements, clips, documentaires, publicités, rien ne nous échappe. Notre équipe de photographes, vidéastes, réalisateurs et monteurs qualifiés, ainsi que nos experts en pilotage de drones, vous garantissent des productions à couper le souffle. Avec nos équipements de pointe, caméras professionnelles, éclairage, sonorisation et même live stream, pour vos événements en direct, votre projet est entre de bonnes mains. Visitez notre site web au www.talaholding.com ou contactez-nous au 78 660 26 26 ou 77 303 90 91 ou par mail à contact@talaholding.com. Tala Holding, vos projets, nos passions. ban message ngay délivrer encore une fois donte dem na si lu bari loo jox boo joxe ban message ngay délivrer ni nga xamante ne ñu ngi sóobu ci yoonu yàlla sa taxawaay tamit ci daara boobu noonu ñuy wax parce que bu daara di ñaanal sa sëriñ sumu sëriñ sang bi salam sa tur yàlla yàggal te fi doon te gërëtoo jëwriñ dafa am na ay structure yoo fa jiite mel ni ki MS PNT muy benn structure boo xamante ne mbokk taalibe yi ñoo ko taxawal yow nga siy jëfee di def liggéey bu am solo maanaam doon ci mën a baaxee rek loo xamante ni xëy dina gën a soññaat ñëpp. jërëjëf sëñ Xaadim di santaat yàlla bu baax di ñaanal fu mu ko waxee sunu kilifa googu nga xam ne tey lépp lu ñu mën a doxee ak lu ñu mën a mel ñu ngi ko roy ci moom. xam nga loo xam ne xëy na fàttali ko sax daan na doxee sips ba ñëw ci daara ji muy toog. wax diggante sips ak Pikine ni mu soree ci ay jéego. mag bi génn këram di ko dox. mën naa ne kilomètre yi sax presque mën na ko baanu teg. te di ko def nag répétitif nag seen bi na ko def ñetti yoon ba ñaar ba ñeent. kon kooku am na ñu bëggoon kon ci ñi muy defar. kon nag kooku amuñu fayam. di ñaan yàlla ni ko ñaan la sàmm. yàlla yaakaar ko suñu kanam yàlla mottali yéene. mu daan faral di wax ne mu tasawufoon ak suufi yoon la. loolu mooy Saalikul Majzuub Saalik. tasawuf dafa am yoon dafa am dundin. dafa am ay teggin. yoon deesu ko xët. te loolu mag ñëpp jàngale nañ ko. boo demee ci li nga xam ne ni Sëñ Tuubaa wax ci suufi yi. aalimun kuy wut xam-xam ba am ko la. ba pare bu ko amee mën a amin. day jëfe. bi ilmi ca xam nga xaqiiqatan dëgg dëgg jëfe. wala mu yamin te jotee nga dara. fi zaahirin wa baatin. borom xam-xam day jëfe xam-xam. ñi par xam-xam la yor. xam-xam bi sax na saa si woote. xam-xam buy defar nit la. te xam-xam buy defar nit. xam-xam bu yëkkati dara ji nit la. yóbbu ko fan ca aalamul arwaax. li lay yóbbu ca aalamul arwaax xadar boobu te nga fay dugg. daa am melokaan yu fay dugge. daa am ay jëf yoo fay dugge. daa am dund moo fay dugge. balaa ñuy tijji buntu pays ba. balaa ñu koy tijji. da nga làmboo kay teggin. da nga làmboo kay jikko yu baax. da nga làmboo ak sell. da nga làmboo ak jaamu yàlla. Sëñ Tuubaa ne aalimun aamin bi ilmihi xaqiiqatan wala yamin. loolu nag bu amee ci ñi nga xam ne ñooy li maane fa tasawuf. fasaar dañuy mujj. saafiyan di sell. dañuy set. min al aqdaar ci ay nax-nax. mun xatiran li rabbihi min al bashar. mindee fi dafa am foo xam fa lañ ne. ci xëccoo. ci xuloo. ci ŋaayoo. ci soxor. ci rëy ci ngistal. ki bëgg a dem dafay bàyyi melokaan yooyu. jël melokaan yi malaaka yi yor. waaye gis nga daan nañ fan di wax fi ñu nekk ci daara ji. bi ñu waxee ne malaaka day lekk day naan. ñeneen ñi malaaka lu ñuy lekkee lu muy naane. malaaka day lekk day naan kay. dañu lu ñuy lekk ñoom mu nekk tasbiixu rabbihim.
sàppaam gi ñuy sàbbal seen borom huwa sharaab mooy seen naan kon malaaka ngi naan mu ne taqdiisuhu maanaam sellal gi ñuy sellal taam mooy seen lekk kon nag ki nga xam ni un suufi la wala mu nekk aarifina billaahi loolu mu tasawufoon kon moom foofee la bëgg am ay àndandoor yi nga xam ne seen lekk ak seen naan ñu ngi ko saxal ci yàlla kon da ngay bëgg mbindeef yi bàyyi mbindeef yi jublu sa borom loolu nag mooy commencé nag dara la wax lu ne xëy na kal ardi da ngay mel ni suuf du fayantoo yurma fawqa kulla xabiir yeneen suuf lépp loo xam ne xeetu ñaaw te doon set ci kaw te wala turi min patya ilal malih boo waxee loo gis ci biir ndur ak lan ak lewet mbalit mi nga jël yaa ko sotti ci kaw suuf bu ko doon mën na ko jël xappal na ko ci waaye dafa dégg benn place boo ko tonni waatu doo ko dégg mu wax kooku mooy suufi li ñu jël dana ko xëpp sa kaw waaye doo ko gis mu fayu mukk dañuy benn place gis nga teggin yooyu mu jàngale ci lan ba tas te diimo ñu koy gis mu ne tegg du yëngatu du tourné du bouse kon loolee mën nañu wax ne kon melokaan la ñoom sëñ bi wax mu ngi koy wax ci masaalik ci ñun taalibe yi noonu la ñu wax melokaanam nee ni ki lay xañ nga nekk ak moom ci benn koñ mu lay wax lu ñaaw di la ko def dañ ko doon def yorante bi kanam génn muy jullit muy tuur ay waasin tuur ak ay mbalit bam feebar dafa jóg seetu nee na gis nga boo nekkee niir ni niir mel nga xam ne du ne kii chrétien la kii jullit la kii maajoos la kii lii la buy niir day niiral ñëpp léegi nit dina doon fenoon noonu lay mel te bokk na ci jikko yi nga xam ne war nañ ko làmboo sa xottalil maa yi nee na taw bu doon taw yàlla dina dëkk bi duñ ma jaamu du ma fi taw ñi ñoo may jaamu ma tawale ñëpp lay tawal rek gis na melokaan ne fa man hakaza foo suufi mais ku mel nii nag mooy nga xam ne mën nañu wax taalibe la awlaa bu ñu ko gisul ci moom façon daaw la maaruf kooku xam-xam boppam la yor wala tasawuf xulil mu'minina yaxudu leen absaarihim seen bët yi daaw ñu xool leen neex seen jëmm ji luñ taxawal fu leen neex seen lam yi luñ ci wax lu leen neex seen gémmiñ ñu ci lekk lu leen neex duñ ci jëfandikoo sax loo xam ne yàlla da ko sib ku bëgg dara nag bëgg bokk ca gaañu dafa am nooy dinde wala nag moo koy tàmbale ci sama bopp te xam ne Cheikh Moussa mi nga xam ne tey noonu la ñu am Cheikh Moussa Cissé borom woote bii rek la woote daf na retraite spirituelle mat juróom-ñaari at foofu ci daar digganteem moom ak borom di jaamu yàlla dem ma leeru yàlla gi egg si kon nag kooku bu ñu xoolee jaar-jaaram fan la jaar ba am ko du ñu ci taxawal wala ci wax lu doon la ko amee déedéet dañ tamit jaamu yàlla kon nag la ñuy dénkaat suñu bopp di ko dénkaat jullit ñëpp inshallah message bi leer na lool dëgg yàlla melokaanu suufi bi am ne mooy góor yàlla bi nañ koy tuddee wala taalibe bi lan nga gis ne maanaam addiya wala boog jaayante wala boog joxe ci yoonu yàlla jaarale ko ci sa sang mën na ko defal taalibe bi ak tamit lan ngay soññee taalibe yi nga xamante ni saayefun ñu ngi ci daara te xëy na taxul ñu fonk lu mel noonu. jërëjëf si xëy na daa di waxaat rek yàlla kon di sàmm képp koo xam ne bëgg na yokkute ci wàllu diineem nekk ci daara waaw daara moom ñu ko tuddee mooy mbooloo mu dajaloon bokk benn pas-pas seen pas-pas boo nga xam ne fa dajale lépp jeexital ba mooy dina ju fa baax kon nag fi ñu nekk tey muy daara Massalikul Jinaan nga xam ne tur bi rek mooy soobuwaay njëb te ñaan kenn ku ci nekk rek bàyyi xel ni liggéey bi nga xam moo nekk suñ kanam
te nga seq ko suñu biir ñu ci nekk rek daf ci góorgóorlu kem sa kàttan alxuraan dafa ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu nit li muy joxe moom la moom li mu teel a ñàkk wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu alxuraan moo ne lépp loo joxe ci benn mbir nga wecceeku lu gën a bari lool moo tax seen message yi nga xam ne dafa dégg moom dafa ni maye fu la neex saraxe ko yelloon addee ki la yóbbu ci yàlla boo amee sa xaalis ko maye xoolal ko la neex nga maye yaa ko moom booy saraxe xoolal ka kay yelloo nga sarax ko waaye addiya mooy ki la yóbbu ci yàlla loolu ñëpp ko war a lekk boo ko yóbbu ci yàlla wartoo lekk addiya boo amee riba la lay jural wàññeeku la lay jural ndax yóbboo ni ci yàlla su ko defee addiya bokk na ci li nga xam ni day dimbal nit da koy sàmm day sàmm alalam ba sëñ Tuuba biñ ko laajee ci Tuuba texe dafa li di muridin saadixin lan moo bi xidma kooku ndaw moo ko moom ndaw moom kàttanam di sàkku mu ne ko faaf mi liggéeyloo aw ba xubbil mu ne mag moo ko moom dégg nga ko toll ci âge boo xam ne 60 ans 70 ans 50 ans te bëgg nga yàlla wane la ak seexu murad bi amuloo doole jox ko jox amuloo alal jox mu ne jëloo xool mi nga jox am na koo xam ne nag am na dooleem waaye xëy na jotam may ko ci muy yëngatu ci ni woote am na xolam waaye am na xol am na dooleem am na poosam addee googu noonu mooy wëlbati xol ba jëmale ko ci lu baax wëlbati jëf jëmale ko ci lu baax moo tax boo ko joxee koo xam ne jaamukatu yàlla la mu dugal ko ci yoonu yàlla mooy lu mel ni ki daara wala dimbali ci ay nit loolee mooy wëlbati nit ki ba xolam sax ci yàlla jëfam sax ci yàlla war tolloo la dara wala Cheikh Fall na ko moom wax gis ne moo tax jeexital ba mu ne aw hadiya mu ne ñett yi nag wal dugal Tuuba te mu ne beneen bopp ko firee sax mooy raafaxañi ilal jinaani jiw kon nag su ko defee addee moom dañuy soññ ñëpp ndax li nga xam boo ko joxee fa nga ko joxe ci daara tey jëwriñ tuun da koy faral di wax tey ki ñu nekkal muy Cheikh Moussa Touré am na daara jox oustaz bu fay jàngale moo koy fay xale leen fa dund moo leen koy jox la ñuy sol daal ak jaay bu ñu defee képp ak ay doo ñoo ko jox xale yi. macha allah Baye Modou wax dëgg yàlla li nga wax ci addiya moom yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko li ñu cëraloon ci waxtu moom daanaka jeex na tàkk waxtaan bi am solo te ñëwuñ la dagg moo tax waaye jeexal nañ tàkk xanaa di la jox rek kàddu gi nga tàggatoo ci émission bii di émission gindeeku. jërëjëf sëñ Xaadim ñu ngi leen di sant bu baax comme ni ñu ko tàmbalee ci kàddu yu njëkk yi yàlla barkeel émission bi te seen liggéey yàgg na te du rafet lañ ci mës a gis seen taxawaay ñu fi nekk ni suñuy rakk lañ suñu rakk taalibe lañ commencé ci yow talaa ñoom Basiru xale yëpp ñu leen di soññaan rek ñu xam ne àdduna moom rek la mais lépp luñ bëgg bu ca dogoo dana ko am wala sëñ bi loolu lañ yare su ko defee loolu la ca yóbbu jaam mooy pas-pas ak dëggu ak gëm yàlla su ko defee ñu leen di ñaanal yàlla gën a yokk daanaka émission bi nekk ay émission wala mu nekk ay plateau yoo xam ni dana dépassé lii tey tàmbali boo gis moom ñu ne mel mais dañuy ñaan yàlla mu gën a yokk fii ñu leen sant baax a baax di sant mbokk taalibe yëpp di sant daara ji di sant famille bi comme ni nga ko defee sànq di sant am di jàmm di sant ñëpp di la sant yow mi nga xam ne yaa ngi doon dalal di nga xam ni yàgg nga ko def di nga ñaanal yàlla gën a wéral baat bi yow tamit ndax démb rek maa ngi koy wax ci ni ñuy jógee
voyage ma ne ko bi ñuy déglu fulk bi suñu xol lay sedd waaw ndax loolu yëpp mënoon nga ko bañ a def mais tàggat mënu koy def kon ñaan yàlla gën a wóor sa baat di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wa salaam jërëjëf. macha allah Baye Modou ñun la koy delloo baax di la ñaanal yàlla dëgg yàlla suñu borom sàmm la kàttanal la wéral la yokku xam-xam bi yokku xewal gi yokku sutura si su ko defee ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu naa ba beneen numéro rek ci seen émission gindeeku wasalaam.